jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nañ jéema jikkowoo jikkoy lislaam yu rafet yi tey moytandiku suñ kemtulaay kàttan jikko yu ñaaw yi nga xamante ni lislaam daf ñoo digal ñu bañ koo jikkoo te bokk na ci jikko yu ñaaw yi nga xam ne lislaam gërëm loowu ko li ñuy tuddee añaan ak li ñuy tuddee bañ ab jullit muy ñaar añaan ak bañ ab jullit ndax añaan doy waar boo xamante ni sunu boroom sax digal na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak way gëm yi ci ñu muslu ci añaan ak ka añaan su fekkee jëfandikoo na añaanam googee muy wa min sarri xaasidin ida xasad lu doy waar nag loo xamante ni tax na borom bi di digal yonente bi ak jullit yi ñuy muslu ci aw ayam te mooy ko añaan su jëfandikoo añaanam googee loola lu mat di moytandiku la lu mat a xam la itam nag jéem koo moytandiku boroom xam-xam yi nag nee nañ añaan mooy sunu boroom defal xéewal ab jaamam bu baax nga bëgg xéewal googee dañ looluy añaan yàlla jox xéewal ab jaamam boo xam ne bu mu gërëm la yow ngay ñaan xéewal googee yàlla jox nit ku baax googee xéewal googee dañ moo tax Sëriñ Tuubaa ne woon ba muy xam ne añaan ca masaalikul jinaan dane woon xubbu zawali nicmatin an muhtadi huwa al musamma indahum bil xasadi nee na su fekkee dangaa bëgg xéewal gu yàlla xéewalal jaamam boo xamante ni aji jub la su fekkee dangaa bëgg xéewal googee dañ loola la boroom xam-xam yi di tuddee añaan muy loo xamante ni itam nag ñoom daanañ wax ne alxasuudu laa yasuudul jiil ku añaan du nekk sangab ak maasam ndax ka fa yées ci ay jikko lay bokk ndax aji añaan mooy ki nga xamante ni su fekkee musiba dal na ka muy añaane da cay bég su fekkee xéewal gi gën naa dolleeku ca ka muy añaane mu naqari ko moo tax nag añaan wopp la ju bona bon yoo xamante ni jullit war na koo xam ginnaaw bu ko xamee ba noppi nag mu moytandiku te ci wopp yi dal xol la bokk bu dee mbañ ab jullit nag te tegoo ko fenn sëriñ bi xam la ne ko ne mooy jaalul adaawati li ahli rusdi bi gayri xaqi sar'i xaddul xiqdi mooy nga doxale ak noonu sa digganteeg nit ñu baax ñi te tegoo ko fenn nag nit ñoo xamante nit ñu baax lañ waxuñ ñoo xamante nag dañoo dëng waaye nit ñoo xam ne ñu baax lañ nga war a jubóog ñoom doxale ak noonoo seen diggante te tegoo ko fenn tegoo ko ci lu la sariya digal nee na loole mooy bañ ab jullit te tegoo ko fenn yonent bi nag yàgg nañu ko moytandiku añaan ak bañante yàgg nañoo digal ñu moytandiku laa taxaasadoo bu leen añaanante wala tabaaxadu bu leen bañante wala tanaafaru bu leen foñante wa kunu ibadallahi ixwaana na ngeen nekk jaami yàlla te nekk ay mbokk raxas añaan ak bañante ak foñante ci xol yi kon nag ñu xam ne yonente buubu alayhi salaatu wasalaam mi ñu digal lu baax loolu di ñu moytandiku jikko yu bon yooyu dafa waxoon ne yéene ngeen yi de yàlla du xool seen jëmm yi ak seen alal yi ñoru ko seen jëmm yi ni leen yàlla binde ak seen alal yi ngeen am ñorut yàlla waaye li ko ñor mooy li nekk ci seen xol yi ak la ngeen di jëf inna allaha la yanduru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanduru ila qulubikum wa amalikum kon mbokk yi nañ ragal yàlla tey farlu ci jaamu yàlla tey sellal jaamu gi ñuy defal yàlla buñ bëggee aljanna ëllëg yàlla nañu ko yàlla defal yàlla nañu yàlla musal ci añaan ak bañ ab jullit yàlla nañu yàlla boole ci ñu sëriñ bi doon naan wa aghrina bi hubbi kulli muslimi yàlla nañu yàlla xiir ci ñu bëgg jullit bu nekk rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير طويل لنا عمرا صحح لنا بدنا وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين